délégation ONG bi ñuy woowee Al Ataa nag ñëwoon nañu ci dëkk bu sell bi di Touba ñoom nag bi ñu yegsee ki nga xam ne moo di xalifa général des Mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké moom moo leen dalal. جمعية قطر الخيرية التي تعمل في ONG Ataa ONG la boo xam ni depuis 2002 lañ ko taxawal mais 2018 lañu am statut ONG nee na aussi fukki at lañ def Sénégal mais tabax nañu fi lu mat ñeenti téeméeri juma orphelins yi nga xam ne aussi ñoom ba weer wu ñu am lu mu leen di jox mën nañ ci 2200 orphelins yoo xam ne chaque année ñu jox leen lu mat 600 millions. ñu amaloon tikkub nemmeeku ci dëkk bu sell bi ci Touba ONG Al Ataa ki nekkoon ci bopp bi di Ibrahima Rushdi ak Mohamed Naji ñoom ñi leen ñu ngi leen dalal ci résidence Khadimou Rassoul ñu ànd ak ay kilifa yoo xam ne ni ñu ngi ci yoonu murit ku ci mel ne Serigne Ahmad Saloum Dieng ak Serigne Souhaïbou Mountakha Mbacké laataa ki nga xam ne moom di Serigne Mountakha Bassirou Mbacké di leen dalal. في النهاية أنا أشكر كل من استقبلنا. mi ngi beral ak cant nag ak nuyoo teer bu Mbacké mi nga xam ne moom la sëñ bi sant mu teeru leen dalal leen ak waa Hizbut Tarqiyyah xam ne fa la leen sëñ bi yebaloon ngi ñu dallu fa xéewlu fa nee na ngan gi daal yaatu na rafet na képp ku dugal sa loxo ci teeru خيرا كثيرا وأيضا هؤلاء الصحفيين. ginnaaw bu ñu yegsee nag jox nañu sëriñ bi ay cadeau waaye la ca jiitu moom mooy ab kaamilu alxuraan bu yéeme lool. ONG bi samp ay bànqaasam ci atum 2012 di yëngatu ci wàllum social wér-gu-yaram lu jëm ci njàng meek njàngale mi ak tàggat ndaw ñi ak jàppale néew doole yi ci lu jëm ci wàllum koom. ginnaaw bu mu leen dalalee ba noppi nag moom xalif général des Mourides sant leen gërëm leen ci taxawaay bi nga xam ne ni ñi ngi koy am ci réew bu Sénégal waaye jàppoo ak jëf yu mag yi nga xam ne daanaka ñi ngi koy amal ci biir gox-goxaan yu bëri ci réew bu Sénégal. حقيقية للعمل. Falina mais dañuy dimbali femmes yi ci wàllu ay machine couture di dimbali nit ñi aussi ci wàllu ay poulailler pour xale yi mën a am liggéey dimbali nit ñi aussi ci wàllu yar ay xar wala yar nag lépp rek ngir mën a dimbali xale yi nga xam ne am ñu liggéey ñu am fu ñu daane seen doole am fu ñu amee dara. nee na koor bu jotit dañuy dimbali nit ñi ci ay ceeb ak diwlin ak suukar ak meew tabaski aussi bu jotit nañ dimbali jullit yi ci lu mel ni ay xar wala ay nag yoo xam ni dañ koy dimbali néew ju doole yi. لك ما تقدمه العطاء من مساعدات. ginnaaw ba ñu jógee jotaay boobule nag dem nañ ci fi nga xam ne moo di complexe Cheikhul Khadim di université bi nga xam ne nii moom la Serigne Mountakha Bassirou Mbacké sumbu ginnaaw ba ñu fa fësalee yéemu gi nga xam ne nii yéemu nañu ko ci liggéey bu am solo bi nga xam ne nii moom xalif général des Mourides mi ngi koy liggéeyal maamam ji Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul ginnaaw loolu nag Serigne bi santoon daayira Hizbut Tarqiyyah ngir mu dalal leen waaye itam berndeel leen foofa itam ñu am fa yéemu gu mag a mag ginnaaw bañ leen dalalee foofu la daayira Hizbut Tarqiyyah berndeel leen. غير عادي. منذ mais moom rafet nañ jot ne université bi su paree jàmm dina bokk ci université yi nga xam ne dañuy servir doomu Afrique waxuma doomu Sénégal mais doomu Afrique de l'Ouest mais doomu yëpp sa la wax nee na bi ñu duggee Touba di gën a sedd seen xol mooy université bi ñu visité. ONG Al Ataa am ay objectifs yu am solo ci dëkk bu sell bi ci Touba fas yéene cee dugal loxoom bu baax a baax ci développement bi waaye ci njàng meek njàngale mi rawatina jëm ci wàllu wér-gu-yaram gi jamono ji nag mu fixé ay objectifs yu am solo fas yéene liggéey soxna Bali Mbacké Mountakha